wallaahu yàlla axrajakum génne na leen min butuuni ummahaatikum ngeen tukkee ci seen biiri ndey la taalamuuna den ngeen a xam say an dara la taalamuuna duram den ngeen a xam say an dara yàlla mooy ki leen a jëlee ci seen biiri ndey ngeen jógee fa dikk àddina bu ngeen a dikk àddina du ngeen andi haale benn xam-xam la ngeen ko darante woon ak yàlla ci xaalamu dërri loolu du ngeen ko xam du ngeen xam yéen ñuy texe ngeen wala ñuy texe aadi ngeen du ngeen xam li leen a jëriñ du ngeen xam li leen a lor bu ngeen a bàyyee ko ci seen biiri ndey te dikk ci àddina dara du ngeen ko xam du seen texe aadi du lu leen a jëriñ du lu leen a lor du ko rek démb guñ war a sàmm dara xamu leen ko wallaahu yàlla axrajakum génne na leen min butoon ummahaatikum ngeen tukkee ci seen biiri seeni ndey la taalamuuna den ngeen xam say an dara wa jaala te mu def lakum ñaal leen ak sama dégg moo def ci yéen dégg ngeen man di dégg lépp lu ñuy dégg wal absaar ak gis yi moo def ci yéen gis itam ngeen man di gis lépp lu ñuy gis wala bidata ak xol yi moo leen defal xol itam ngeen man di jëriñoo seeni xol di bëgg li ngeen a bëgg da bañ li ngeen a bëgg bañ xol yooyu xel yi ci nekk ngeen di ci liggéeyee ci li ngeen a gis ak li ngeen a dégg la'allakum ndax yéen taskuroona ngeen santu ko yàlla moo leen defal xewal gi nag lii xaaye bi muy yan ngeen santu ko liggéeyloo ko ci lim gërëm liggéeyloo nopp ci li yàlla gërëm liggéeyloo ca nopp liggéeyloo bët ci li yàlla gërëm liggéeyloo ca bët liggéeyloo xelaat yi ci li yàlla gërëm liggéeyloo xelaat yi kuy sant yàlla noonu ngay def kon kooku du weddi de kooku du xelaat mooy yàlla mukk ci noppam walla ci bëtam gis nga ko bu baax a baax moo def nopp moo def dégg mu de xamee ci yax moo def gis mu de xamee ci ne bon moo def wax mu de xamee ci yàpp moo tax waxkat bu wax ne Seydina Ali ne moo ko wax subhaana man bassara bi sahmi wa asmaa bil azmi wa antaqa bil lahmi dañ de wax ne moo ko wax dañ de wax ne moo ko wax subhaana man bassara bi sahmi wa asmaa bil azmi wa antaqa bil lahmi dañ de wax ne moom moo ko wax mu ne alam yaraw xanaa gisuñ de ñoom nit ñi ñi lay weddi xanaa gisuñ ila tayri jëm ci njanaaw yi xanaa gisuñ njanaaw yi musaxaraatin mbirum di ñu tàggat fii jawwi samaa yi ci jawwu yi asamaan jawwu mooy lu dox diggante asamaan ak suuf njanaaw mënu ko romb de àgg ci lu ko gën a kowe kowe lu mu kowe dañuy wax ne man da romb fukki mil ak ñaar te boo jeexalee li ñuy wax jawwu danga àgg ci li ñuy wax asikaal boo rombee loolu ngay door a àgg ci asamaan léegi bu baax a baax mu ne nag njanaaw naaw gi muy naaw ci jaww ji yàlla ki ko téye ndax picc mi lum rëy rëy boo seetee diisaay yu jëmmam ak sewaay yu jaww ji te gisoo lenn ronu ko ci suuf gisoo lenn téye ko ci kaw danga xam ne kat na yàlla moo ko téye de maa yumsikuhunna du leen jàpp ñoom janaaw yooyu ci bu ñuy naaw du leen de téye ci jaww ji illallaahu ndare yàlla bañ firee seeni mbagg di naaw yàlla leen téye bañ rasee seeni mbagg bëgg dal itam yàlla leen téye
inna fi dalika naka nekk na ci loolu la ayatin ay mandarga li qawmin ñaal aw nit yoominoo ñuñ danañu gëm iman de kum ne ci moom bu settantalee ci lii dana seexee ci diggante moom boromam de ndax lu yéeme la am na picc moo xam ne picc mu mag la jëmmam moo gën a diis jëmm yu bari na mooy dawee ci jaww ji jëmm yi gën a xew buñ ko bëggoon du sotti dégg nga gannaaw moom ne nañ janaaw la lu mage diisaayu jëmm ja ak sewaayu jaww ji du ca dara day dem rek da koy demal nag mooy yàlla mu ne wallaahu yàlla jaala defal na lëkkum ñaal leen min buyootikum ci seeni néeg sakkanan barab yu ngeen a dëkk yàlla moo leen defal seeni néeg muy ay barab yu ngeen mën a dëkk man fa noppuloo bu ngeen soxlaa noppulu man fa nelawee bu ngeen soxlaa nelaw ak lépp lu xam ni soxla na ko ca fa mooy nekk rek ngeen man di ko xamee ci seeni néeg yàlla moo leen defal xewal googu sakkan bi maanaam maskuun wallaahu yàlla jaala defal na lëkkum ñaal leen min buyootikum ci seeni néeg sakkanan barab yu ngeen a dëkk yàlla leen defal loolu wa jaala te def na moom yàlla lëkkum ñaal leen min juluudi lanhaami ci deri ndeg ment yi buyootan ay néeg yoo xam ne tastaxifoonaha da ngeen ko fekk muy lu xoyof da ngeen ko bëgg a toxal yawma daanikum ci bisab seen laxas wa yawma iqamatikum ak ci bisab seen sax yàlla moo leen defal jur gi ngeen xame bu ngeen ci rey ba fees ko der yi ngeen mën cee liggéey ay xayma mu nekk ay dëkkuwaay yoo xam ne su ngeen bëgg a toxu buddi ko dem ba fa ngeen bëgg a dem ak moom lu yomb lay do ci ñu yéen su ngeen àggee fu ngeen bëgg a sax taxawal ko ba man faa sax lu yomb lay do ci yéen yàlla moo leen defal loolu ci deri jur gi ngeen xam der yi ci ngeen di liggéey ay xayma su fekkee yéen a ngi dem di toxu ci barab xayma yooyu du lu diis dangeen ko mën a buddi dem ak moom ba fu ngeen ko bëgg a sampu su ngeen amee fu ngeen bëgg a dal itam xayma yooyu man ngeen koy sampu ba mu nekk waay moo ne wa jaala te mu def moom yàlla lëkkum ñi xaal leen min juluudil an'aami ci dari juri kër yi bu yootan ay néeg yoo xam ne tastaxifoonaha da ngeen ko fekk muy lu xoyof istafala bi day tegtale yu ji daan tajidoonaha xafifatan da ngeen ko fekk muy lu xoyof yawma daanikum ci bisab seen laxas wa yawma iqamatikum ak ci bisab seen sax wa defal na moom yàlla ba tey ñaal leen min aswaafiha ci kënti juri kër yi te mooy yenn kawari xar yi wa awbaariha ak kawari gëlëm yi kawar ak gëlëm day noy wabar lañ koy wax wa asaariha ak seeni kawar comme kawari bëy yi yàlla defal na leen ci asaasan ay bagage yu ngeen rafetalee seen néeg asaas mooy bagage yoo xam ne dañ koy soxla ci biir néeg da ko fa def da ko jëriñoo ak itam muy rafetal néeba loola moket yuñ calal ca la bokk loola foto yu ca nekk ca la bokk loola leneen ca la bokk seen kawari jur gi muy kënt muy kawaru gëlëm muy kawaru bëy man ngeen cee defar ay moket da ci rafetalee seeni néeg man cee defar ay toogu da ko toog ci seen biiri néeg yàlla moo leen defal loolu wa defal na leen min aswaafiha ci kënti juri kër yi wa awbaariha ak seeni kawar kawar gu nooy gëlëm moo ko xam suuf xar moo koy xam wa sanriha ak seeni kawar gëlëm moo koy xam bëy moo koy xam defal na leen ci asaasan ay bagage yu ngeen rafetalee seeni néeg xëy na ku ko doon wax daal ci léegi da nga am mooy ay méebali néeg wa
mataahan ak yu ngeen di bànneexoo ak yeneen yëf yu ngeen di jëriñoo rek ilaa xiinin ba ci diit moom daal boo ko lëggéeyee man nga koy xamee muy sa njëriñ ba keroog muy ràpp rek bu ràppee nga sensé noonu rek lay demee waaw loo ci xamee man nga ko xamee muy sa njëriñ ba keroog muy ràpp rek bu ràppee nga sensé yàlla leen defal loolu wallahu yàlla jaala defal na lëkkum ñaal leen mimma xalaqa ci lim bind zilalan ay ker yu leen a fegal naaj yàlla moo leen defal ay ker yoo xam ne daf leen a fegal naaj te ker yooyu yeneen koo xamee ci lim bind léegi keppaari garab yi ak néeg yi ñoo dëkk ak xiin yi ñoo xiina léeg-léeg dañu fegal tatak tàngoor yàlla moo defal na leen lu leen di fegal tatak tàngoor te loolu mooy ki ko bind wallahu yàlla jaala def na lëkkum ñaxal leen zilaalan ay ker mimma ci li nga xam ne xalaqa bind na ko loola ay néeg la loola ay keri garab la loola ay niir yu leen a tiim la lum ci mën a doon lu leen di keral la te mbindeefam yàlla moom leen booleen muy leen keral la wa jaala def na moom yàlla lakum ñaxal leen minal jibaali ci doj yi aknaanan ay néeg defal na leen ngeen mën a dem ci doj fekk ca pax moo xam ne man ngeen ca dugg làqu ca ba bu ngeen di daw ngelaw da ngeen ko mucci bu ngeen di daw lëndëm da ngeen ci mucci bu ngeen a daw luy réer luy lor da ngeen ci mucci lépp lu néeg di liggéey rek ngeen mën koo xamee ci këfu boobu ngeen fekk ci doj bi waaw moom nag xam naa néeg yi moom wax dëgg ci suuf yi ak ci jaww ji ci la ëppee néeg yi moom wax dëgg ci lu doj ci la gën a bëree waaye néeg yi ñoo xamee ci doj yi moom la wax dafa sàmmante ñi ñuy waxat ndax doj lañ xam rek ndax doj lañ xam moo tax loolu moo tax rek wa jaala def na lëkkum ñaal leen sarabila ay mbubu taqiikum yooyu dana leen fegal alxarra tàngoor ak sedd yëppit di yàlla defal na leen kodday yu xam ne jamonoy tàngoor su ngeen ko jëfandikoo mën na leen a fegal tatak tàngoor comme ni xamee ay kodday yoo xam ne jamonoy sedd su ngeen ko jëfandikoo mën na leen a fegal tatak sedd ñuy waxat tàngoor dafa ëpp ci ñoom moo tax ñu doyloo tudd tàngoor rek waaye kodday yi fekk tàngaay ni mu xamee ñun ñëpp xam ne ni kodday yi fekk sedd ni la amee moo tax alxarra wal barda la dañoo asa barda bi wasara bii la defal na leen ay kodday ay mbubu daqiikum yooyu dana leen fegal basakum seen xare defal na leen ay mbubbi weñ yoo xam ne su ngeen a xare su ngeen ko solee mën naa waral buñ leen goree du dugg mën naa waral buñ leen jamee du dugg yàlla defal na leen li yëpp kadaalika nim bindee yii yu timmu lay matalee moom yàlla ni'matahu xéwalam ci àddina aleykum ci yéen nim bindee yii ñu tudd noonu la bindee yeneen yoo xam ne seen soxlaa ngi ci seen dund àddina mu baxee leen ngeen di ko jëriñoo du lii rekk la waaye am na yeneen yu mu bind laalakum ndax yéen tuslimoona ngeen xomatu ndax bu ngeen gisee xewal gile sant xewal gi ba am kersa daal ci borom bi da am fu mu leen a xaaye da leen fa gis ba am kersa itam ci borom bi am fu mu leen a xoo du leen fa gis li mu leen xoo nag mooy tawhiid li mu leen xaaye it mooy bokkaale lii daal war ngeen ci sa tantal ba wéedal yàlla muy wax ak yonent bi ne ko fa in tawallaw buñ dëddee nag ñi ngay waxat ni suñ dummóoyoo nanguwuñoo xëy ci li ngay xoote nanguwuñoo dugg ci lislaam fa innama alayka warul la yow Muhammad albalaaxu ndare jotal almubiin gudaaji bir yow daal liñ la yónni xàggee ko ñiñ la yónni ci ñoom te fisal ko bu baax ba ca am looy làq-làqal la ca des moom wàllu yàlla la booba dañoo santaane guloon jihaad moo tax kon aye bi xëy na ayatu sëy bi da ko folli boobu
mu ne yaarifoona danañ de xam de ñoom musrikoona yi dañ de xam de ni'matallahi xéewal ak yàlla suñu amee xéewal dañ de xam ne lii de bawut ci kenn ku dul yàlla naataago buñ ko xamee xam nañ ne yàlla de naatal wér-gi yaram buñ ko xamee xam nañ ne yàlla de wéral loolu de xam nañ ko su ma yunkiroona haa topp ñu weddi xéewal yooyu loolu nag la waroon a doon sant ga te mooy wéetal yàlla moom lañ bañ de bokkaale yàlla ñu de la ñuy def waasaruhum li hëpp ci ñoom alal kaafiroona ay xéefër lañ li hëpp ci ñoom ay xéefër lañ ñi ngay waxat nii waaye nag fàttali leen bis rek wana nga tudd yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow ma nafaasu bis ba danañ dekkal ñun yàlla wala danañ xebal ñun yàlla min kulli ummatin ci yëpp xeet shahidan ku leen a seede yawmal qiyaama dana ñëw xeet wum mën a doon seen yonent tëba dana leen seede moom dañ ko seede ne jotaloon na ñi ko gëmoon dana leen seede gëmoon nañ ko muy seede bu leen a tax a mucc de seede bu leen a tax a jëriñu kon ñoom masuud lahum la ñi ko weddi woon mu seede ne weddi woon nañ ko muy lu leen di tax a halaku doon lu leen tax a karta kon ñoom masuud alayhim la yonent bu mu mën a doon rek dana seede xeetam dana ko seede laha dana ko seede alayha te du baax a baax moo tax wana nga tudd yow ma naxasu bis ba ñuy xebal min kulli ummatin ci wépp xeet shahidan ku leen a seede mooy yonente bañ yónni woon ci ñoom mu wóor ne jotal na mooy doon seen seede ñi ko gëmoon mu seede leen gëm muy leen di amal njëriñ ñi ko weddi woon mu seede ci ñoom weddi muy leen di halak rek summa topp su boobaa nag lay yoo danu defu digal ngantulu de lilla dina ñaal ñi nga xam ne kafaroo xéefër nañ foofa nag buñ fa àggee duñ may xéefër muy lay dara naan nanga ma taxoon a weddi loolu kenn du ko may ñoom yustaxte boona defi leen may ñii dëpp ndég gërëm lu yàlla xalons ba mooy tooñ nga nit neexal nga ko bam féexal loolu amul àllaaxira de seet looy neexalee bañ féexal loolu amul fa de walaahum te den ñoom yustaxte boona defi sàkku ci ñoom dëpp ndég gërëm lu yàlla mu ne fàttali nit ñi bis boobu tuddal bis boobu way saara a bu gisee alladina ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ te mooy xéefari alxasaaba mbugal mi leen xaar bis boobu di yawmal qiyaama bu xéefari janoo ak safara fala yu xaffafu def xoyofal mbugal mi anhum walis leen walaahum te den ñoom daroona defi leen yéexee subaa moom gannaaw gis nañ ko xalal ko rek moo jaay topp dara luy tax ñooyofal mbugal ci ñoom teñ dajeeg yàlla di ay xéefër loolu moom duñ ko xam dara luy tax ñi leen muñalati te ab bañ leen war a xalagee jot na loolu itam duñ ko am waaw te ab bañ leen war a xalagee jot loolu moom duñ ko am fala yu xappafu def xoyofal mbugal mi anum walis leen wala hum te den ñoom daroona defi leen yéexee de mu ne wa idaa raa bu gisee alladina ñi nga xam ne asrakoo bokkaale nañ surakaahum ñañ doon bokkaaleeg yàlla bisu keroog ku doon def sirku kam jàppoon ne mooy sharik lillah su demee ba janoo ak moom qaalu dañuy wax ñoom ñooñu dañuy wax da jéem a judale ñañ doon jaamu naan rabbana ayow sama borom ayow suñu borom haula i ñii day suraka una mooy suñu way mooy ñu leen daan bokkaale de alladina ñi nga xam ne kun naa nekkoon nañ na doo doon leen jaamu min dooni ka walis la yawmal qiyaama musrikoona yi buñ gisee ñiñ doon jaamu te du yàlla dañ naan ko yàlla ñii day ñooñu xiiroo
woon ci ñii leen jaamu ba jaamu huñ la lañ nekk ko daal ñii hañ bi dugal rabbana ayow sama borom ayow sunu borom haula yi ñile shurakauna ñooy suñu wëy bokkaale yi ñii laa sirku biñ doon def ci ñoom lañ ko doon defee bu du doon ñoom duñ def sirku alladina ñi nga xam ne kunna nekkoon nañ na doo doon leen jaamu aydul mawsuli dañ ko waasa min dooni ka walis la loolu la ñuy wax su ko defee surakaay yi tontu fa alqaw ñu sànni ñoom surakaay yi ilayhim jëm ci musrikoona yi alqaw la wax mooy ñu tontu leen innakum nak yéen la kaadiboona way fen ngeen waxu leen genn ak dëgg jaamu leen ñu xoon ñun santaane huñ xoon xaaye huñ xoon gërëm fekkul ñu ci xoon seen bànneexi bakkan ngeen doon defal lu leen neex rek waaye ñun jaamu leen ñu xoon mën naa am wii diggi foofu la jëm waaw dégg nga ñun jaamu leen ñu xoon ndax du lañ doon def la ngeen doon def yéen ñun fa jaam benn ngiram kon waxu leen dëgg wala saabo fu alqaw ñu sànni ilayhim jëm ci musrikoona yi surakaay yi ñooy alqaw la wax surakaay yi ñooy musrikoona yi mais innakum yéen lakkaadiboona way fen ngeen ñun duñ ay suraka lillah ñun duñ ay suraka lillah dégg nga kallaa sayakfuruuna bi ibadatihim wa yakunuuna alayhim didda dañ ko jàng ci kanam insha allah wa alqaw ñu sànni ñoom ñëpp nag ilallahi jëm ci yàlla yawma idin ci bisu keroog assalama xomatu su boobaa nag bokkaalekat yi ak ñañ doon bokkaale ñoom ñooy mujj xam ne li yàlla xatte ci ñoom loolu rek mooy am waaye leneen du mën a am al istislam lil hukumi loolu lañ ci jublu rek wa alqaw ñu sànni nag ñoom ñëpp ilallahi jëm ci yàlla yawma idin ci bisu keroog salama xomatu dañ mujje xam ne li yàlla xatte ci ñoom rek loolu ci la ñuy wéy kenn du ko mën a bay wa dalla dal di sànku anu walis leen maakaano la ñu nekkoon yaftaroona defo fent suba lañ doon wax ci seen xërëm yi ne haulaay sufahauna hen dalla dañ xam ne feni neen la de duñ ca gis dara de dañ xam ne feni neen la de duñ ca gis dara de mu ne alladina ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ wasaddoo te ñu tere nit ñi an sabilillah walis dina yàlla ji ñooñu sidnaahum dolli nañ leen mooy danañ leen dolli dañoo def at-ta'bir bil maadi ndég war na ne doonte mustaqbal la luñ dogu ne dana xam la dañ leen dolli adaban mbugal fawqal adabi ci kaw mbugal miñ xeyoxoon bi ma kaanu ci seen ak nekk jub si doona doon yàq ñi nga xam ne dañoo boole réer boole koog de réeral ñoom dugguñ ci diina te kuñ mën a wëññi ba doo dugg ci diina dañ la wëññi ñooñu de buñ leen mbugalee mbugalam réer ba xàggal nag dañ leen caa dollil mbugalam réeral dégg nga dañ leen caa dollil mbugalam réeral dollil gana mooy demee mën naa am ay jaan yu mag lañ leen a boole ñu de leen matt wala ay jiit yu mag lañ leen a boole ñu de leen matt wala léeg dañ leen a génne safara dugal leen ci sedd bu tatatatatat ba nga xam ne dem safara leen koy gënal loolu moom yu réeral gaa ko waral mën naa am loolu la alladina ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ wasaddoo te ñu tere nit ñi an sabilillah walis dina yàlla ji ñoom dalal ak idlal moom lañ boole ñuñ la wax ne sidnaahum dolli nañ leen mooy danañ leen yokkal de azaban meneen mbugal fawqal azabi ci kaw mbugal mañ xeyoxoon ci seen réer ga mbugalam kufru ga kese dañ ca tegaale leneen de mooy lan mbugalam réeral ga bi ma kaanu ci seen ak nekk wala ca lañ nekkoon yëpp su doona de yàq ndax yemuñ woon ci kufru waaye dañ ko boole woon ak de yàq ci suufa si yàlla si de yàqal ni yoonu njub
wana nga tudd yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow ma nabasu bis ba danañu yónni fi kulli ummatin ci bépp xeet shahidan aji seede alayhim ci ñoom min anfusihim bokk ci seen bopp waxal ni ñu yawmal qiyaama buñ ci àggee yonent bu mën a doon rek dana doon seedew aw ñoñam ña nga xam ne gëmoon nañ ko mu seede leen gëm ko ñu ko weddi woon mu seede leen ne weddi nañ ko waji naa ñu dikkee ci yow Muhammad shahidan ngadaaji seede ala haulay ci sa bokk yi weddi la waaye yawmal qiyaama da nga taxaw ne Abu Jahlin fa ma weddi woon de Walid ibnul Mughira fa ma weddi woon de Al-As ibn Wa'il fa ma weddi woon de te ku la weddi safara la jëm loolu dana xam mu ne wa nazzalnaa wàcce nañ ñun yàlla alayka ci yow alkitaaba alquran tibyaanan ngir biral tibyaan tifaal masdar bu nattoo tifaal ñi kasra taaxam ñaari baat la ci waxi arab mooy tibyaan ak tilqaa te tilqaa dañuy faral de ko jëfandikoo sax ci sarfu lu néew a néew lay xam dina nga ko bu baax a baax su ko defee tibyaan ci bayana la baxoo xam naa moom dafa xaw a ni doo xesiyaan ak yi demee noonu rek waaye tafhaal moo bëri mi ngi tardaat tatwa tasyaar ak yi mel no ak tarhaal waaye tifhaal bi kasri taa tifaala bi saddil ayni ko de nekk masdar kooku bëriwul xam nañ ne masdara faala bi saddil ayni buñ ci soxla kasratul fi'li danay tegtale tafhaal mi ngi tasyaar mu tegtale kasratu sayri tarhaal mu tegtale kasratu rahil comme niñ ko jàngee ci lamiyatul afhaal waaye tifhaal bi kasri taa nekk masdar ñaari baat la ci waxi arab muy tibyaan ak tilqaa beneen baat bu na too tifaal ñi kasra taam boo ko seetee du masdar beneen lay firi li kulli shay'in ñaar lépp la mu nekk téere boo xam ne lépp lu ne lañ ciy leeralee lépp lu xam ne sariya la sallaw mu ngi ci alquran moo xam li ngay jaamoo yàlla la moo xam ni ngay àndeeg nit ñi la xamul lenn loo xam ne bana ko lum leeralut mu ngi la ci delloo ci sunna topp sunna alquran a ko wane wa ma atakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu wala delloowul la ci sunna waaye mu ngi la delloo ci ijmaa te mooy l'ulamaa'ul ummati dajee ne loolu la loolu itam alquran moo ko wane wa yattabi xayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wala bu la delloowul ci ijmaa mu ngi lay delloo ci xiyaas xiyaas it alquran moo ko wane fa'tabiru ya ulil absar doo gis benn àtteeb sariya boo xam ne cosaanoo ci kenn ci ñeenti yoon yi àtteeb sariya yi ñeenti cosaan la am kitaab ak sunna ak ijma ak xiyaas te lum ci mën a doon alquran wane na ko kon téere la boo xam ne bàyyiwul dara dafa am ak ab borom xam-xam boo xam ne dañ ko laajoon na ko yéen a wax ne alquran bàyyiwul dara mu ne bàyyiwul dara ñu ne ko hôtel fu mu dikk ci alquran mu ne laysa alaykum junahun an tadxulu buyutan xayra maskunatin mu ne foofu la ama tawoon ne ko wax mu ne foofu la dikk dégg nga ko bu baax a baax dañ ko daa dégg nga waxu dan te daa ji gindi téere la bu xam ne tey gindee ko kaay la wa rahmatan tey yërmande wa busra tey mbégte lil muslimin ñaal boy xomatu yi képp ku islam ne ci moom tawhid nekk ci moom téere bi lu ko jëlee ci réer la yóbbu ko ci njub téere bi lu koy jural yërmande yàlla la téere bi lu koy bégalee hajjanal mu ne inna allaha naka yàlla yaamuru dana mu digle bil adli ci maandu borom bi dafa santaane maandu ci sa digganteeg sa borom mooy wéedal ko bañ koo boole kenn saa soo ko boole kenn rek tooñ nga
maandu ci sa diggante jaam mooy lay xaqam nga nangul ko lu bëree bëree ca dugg li nga bu baax a baax ñu ne mbir la mu xam ne dafa dox ci diggante ifraat ak tafriit nekk ci mbir bañ ca boole lu ca bokkut bañ ca wàññi lu ca bokk loolu la ñuy wax àddulu mooy iqsaat mooy istiqaama loolu la yàlla santaane lu yaatoo yaatu la ci jëf yi ci jikko yi ci pas-pas yi yëpp soxla nañ ci àddulu te mooy iqsaat bañ a def ifraat de boole lu bokkul bañ a def tafriit de wàññi lu bokk gis bu baax a baax te itam jikko boo gis dina di tagg rek xamal ne ci am milieu la nekk bu xam ne su jengoon jëm nii rek dootu doon lu ñuy tagg su jengoon jëm nële rek dootu doon lu ñuy tagg masalan bokk na ci jikko yi dina di tagg liñ naan saxaa mooy tabe dangaa xamee xalal boo xamee ne soxla diina dikk na wala li rafet ci yow dikk na nga fàtte bëggee def xalal ja def loola su fekkee caaxaan dikk na nga xam ne xalal dafa am xorma bañ koy foxee loolu mooy saxa gis nga su fekkoon da ngay téye ba doo defati loo baax dañ naan loolu buxlu la te loo ne téye gi bu ëppee rek buxlu la su fekkoon da ngay sànq ba doo seetloo jar sànq lu jaru sànq dañ naan tabadiir la noonu badiri na kaanu yoxoona soyatiin noonu nga gisoo muy jikko bu xam ne baynal buxli wa tabdiiri beneen jikko bu ñuy tànni noonu lay demee rek noonu lay demee yàlla da koo santaane wal ihsaani ak rafetal dafa santaane itam ihsaan baatu ahsana ci waxi arab dana de nasab ñaari mafool ñu ne dana de nasab mafool bihi lay wax danay nasab mafool bihi nga ne ahsanal amala mooy maa ngi sàmmuhanteeg lii tax mu mat li ma doon def rafetal naa ko mën naa xam ci lañ jëlee an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yarak ku ne xam ne lu yàlla santaane la baatu ahsana dañ ko jëfandikoo mu ànd ak ilaa nga ne ahsantu ila zaydin mooy defal nga ko lu xam njëriñ loolu itam ku ne xam na ne borom bi sant na la ko ci mbindeefam yi ba ci janaab ji ci sa néeg sax da nga war a baax ci moom ñu ne ba ci seen nawru bi ci sa néeg sax da nga war a baax ci moom li nga ko baax a baax loolu de yàlla da koo santaane wa itaa dil qurba ak jox mbokkam jege ñaare ndaxam dugg na ci ihsaan waaye bergiñ ko ber tudd ko nag ni mbiram hitteele moo tax dugg na ci ihsaan sax waaye bergiñ ko ber tudd ko nag ni mbiram hitteele moo tax baat yi li muy gàtt gàtt soo ko toppee benn bu nekk ngatas fi mën a xàgg dañ naan bàyyiwul dara ci makaarimul axlaaq dañ ko da wax ñu ne baat yi leen lu mooy gàtt gàtt bàyyiwul dara ci makaarimul axlaaq wa yanha dana tere moom yàlla anil fahsaa'i ci ñaaw téef sagoxe ak bakkane bu lay hen ci lu xam ne diina fa ko ŋàññi moom la ñu tuddee fahsaa dafa hen nit ki ci zina dafa hen nit ki ci lu demee noonu loolu la ñuy wax fahsaa sagoxe gu xam ne dafay hen nit ki ci lu xam ne diina fa ko ŋàññi mooy fahsaa zina misaal la ca ak ya ko demee wal munkari ak lu ñu sib bon xol gu xam ne dalay xen ci jëfandikoo mer ba àgg foo xam ne dina gërëmu ko loolu mooy munkar loolu dañ ko war a wattandeku wal baxi ak beew nekk seytaane ab loxaraan ci nit ñi da yàq rek loolu mooy bax yu lenn ci baaxut xammee nga leen bokkuñ dégg ñett yi lu ci mën a doon dañ ko aaye xeeti mbon yi génnul yooyu moo tax mu dara lu ñuy aaye te aaye bi andiwu ko moo tax mu teg ci ne ya'idukum dana leen waat de sama borom de santaaneem yi ak aayeem yi yéen ñim ko jëmale war ngeen cee waadoo de la'allakum ndax yéen tadhakkaruuna ngeen waadu dañ leen a waat ndax ngeen waadu dégg nga dañ ko dee wax de dañuy wax ne ay bi daal dara gënu koo boole makaarimul axlaaq
wa awfoo na ngeen matal bi ahdillahi kóolëreeg yàlla idaa aahadtum bu ngeen kóolërantee su ngeen jëflante ci kóolëre kóolëre googu na ngeen ñi fas ngeen fas na ngeen gore matal ko moo xam ci mbiru jaayanteeg jandante la yow na nga doon ku dëggu ci jëflante te ngay jëflante la moom na nga ko jox doyloo li nga moom wala loo giñal nit la ba mu gëm li nga wax ndég sa ngiñ li ngel na nga sàmmanteeg sa ngiñ na nga sàmmanteeg sa jom bal tet mukk ngiñ loola de ko war bu ko def dégg nga waaw foo na ngeen matal bi ahadillah kóolëreeg yàlla idaa aahadtum bu ngeen kóolërante wala tanqudu bu leen def firi al aymaana ngiñ yi ba'da tawkiidihaa ci gannaaw dëhëralam wa qad ja'altum te mbirum def ngeen allah yàlla kafiilan mu daa ji war lu matal alaykum ci yéen kóolëranteeg nit giñ baxagal mel ni kóolëre gi dëhër na yàlla nga doxale sa digganteeg moom jaarale ko teg bi kóolëre ga mooy loolu bu leen ko def kóolëranteeg nit giñal ko mel ni yàlla nga doxale sa digganteeg moom ci matal kóolëre ga jaarale ko xot ko mooy loolu bu leen ko def waa ji loolu baaxut de wala tanqudu bu leen de firi al aymaana ngiñ yi ba'da tawkiidihaa ci gannaaw dëhëralam wax baagal giñ faale hoo sa ngiñ teppi la nga giñ loolu bu leen ko def wa qad ja'altum te mbirum def ngeen allah yàlla kafiilan mu daaji warlu matal alaykum ji yéen warlu gi ngeen warlu matal ki ngeen séqat yàlla ngeen doxale seen digganteeg moom wax ne moom ngeen jeeseer yàlla da ko teppi loolu bu leen ko def inna allaha naka yàlla yaalamu dana mu xam maa tafaluuna li ngeen a def moom nag santaane yaa ngi nii tere yaa ngi nii lu ci waay def yàlla xam na lu mu ci mën a doon yàlla nga amee fay gi hin nag moo tax xuppe la daal ci ragal loolu bon wala takunu bu leen nekk kallati demel ni ndaw su xam ne naqadat firina xaslaha kiccam mooy lam hicci min baadi quwwatin ci gannaaw dëhër ak lam hicci an kaasan mbir moom mu daaji tasaaroo ñu ne as ndaw la su dofoon nekkoon Makka dafa xëy daal di hicci ba ngoon rek mu teppi lim hicci rek xam nga waa moom noflaay du fa xam coono liggéey xam na fa waaye taxul njëriñ xam fa nag moom daal bu xendoo hicci daal bu ngoonee mu tasaare lim hicci xam nga coono liggéey xam na fa waaye taxul njëriñ xam fa nag mën naa xam lu xamoon la comme nii mën naa xam misaal rekk la mën naa xam misaal rekk la boo gàccoo kóolëre te mataloo ko yow xamoo féex ak ñàkk a gàccoo te loolu xamuloo féex ak ñàkk a gàccoo te doo am tiyaabooy matal la nga gàccoo kon coono bi lu moo jëriñ waaw boo gàccoo kóolëre te mataloo ko yow xamoo féex ak ñàkk a gàccoo dara te nag wax dëgg yàlla njëriñal matal doo ko am mooy amul nof la yu toog te it na amul njëriñal liggéey loolu lay doon loolu bu leen ko def bu leen ko nangu waay mooy wala takoonoo bu leen nekk kallati di mel ni ndaw soosu nga xam ne naqadat firi na mooy yàqana xaslahaa kiccam lam hiccoon bañ war ko jëriñoo même baade quwwatin ci gannaaw dëgëralam wala ci gannaaw xereñee am hicc na ko ba mu rafet mu jaarale ko yàq ko an kaasan ngir moom mu daaji tasaaro loolu bu ko nangu bu leen ko def tattaxidoona ngeen di jàpp aymaanakum seeni ngiñ daxalan muy lu ngeen di huru jante rek baynakum ci seen diggante yow daal ngiñ daal lañ caa jublu mooy man caa dëgg ba nax nit rek ndax ku ko giñal rek foog na ne la nga wax dëgg la consommé boobu ma giñ rek suba daa ko mën a naxee na ma neex mu ne war da tëddee noonu de war da tëddee noonu de daxal buñ ko bindee xaa noonu la dikkee ci alquran huruj lay firi bu doon ci waxi arab dañ wax daxal bindee ko xëyin waaye alquran ji ni nga ko fekk rek nga koy bàyyi
tattaxidoona da ngeen jàpp aymaanakum seeni ngiñ daxalan muy lu ngeen huru jante baynakum ci seen diggante loolu bu leen ko def de anta koona ngir dafa nekk rek ummatun am mboolo arba di gën a bari min ummatin ci mboolo kóoleranteeg aw nit gis ku ko hëpp doole tanga xoot ki nga kóolerante ndég dem xànd ak ki nga foone ci lay gënee loolu bu leen ko def waa Quraysh seen dañ waaw dama jël fii yow arba moo gën a bari min ummatin ci xeet kóoleranteeg nit gis ku ko hëpp doole rek tànga teppi sa kóolere ga dem lonkoo ku ko hëpp doole ndeg jàpp ne poñatam àddina ma ca lay hëppee yooyu du yëfi gor bu leen ko nangu waa Quraysh dañ ko daan def su fekkee ne daal kóolerante ñoo aw nit su fekkee gis nañ ñu noonu ñoom te ñooñu hëpp doole ñuy kóolerante dañoo xàcceeg ñuy kóolerante dem ànd ak ñu hëpp doole xaritoog seen noon ya mooy loolu bul ko def dégg nga ànd ak nit fasanteeg moom kóolere ba seen diggante nga war koo sàmm gis foo foog ne fa lay gën a xoomee rek tax nga jàmb ko jëm foofa loolu bu leen ko def dégg nga anta koona ngir dafa nekk ummatun am mboolo hiya moom arba di gën a bëri mooy de hëpp doole gën a bëri mboolo gën a bëri halal ak yu mel noonu min ummatin ci meneen mboolo innama yablookum xamal dana leen nattoo allahu yàlla bima bihi ci leen digal nii lii nii nattu la kóolere yàlla daf leen digal ngeen matal ko mu ngi leen cee nattoo nag topp katab yàlla bi koy matal ak itam mooy katab yàlla bi koy teppi ñëpp yàlla xam na leen mën naa xam santaane gi matal kóolere mooy nattu bi suba danañ xam toppkatu yàlla bi dañ xam mooy katu yàlla bi mën naa xam kóoleranteeg moom ñi wan la ku ko hëpp doole loolu mooy nattu bi sa ngor fi mu toll dana ci feeñee waaw sa ngor fi mu toll dana ci feeñee bi mën naa am santaane kóolere gi mooy liñ ñi nattoo de seet ba xam kuy topp yàlla wala kii mooy yàlla wala bii ci li ñu waxte mooy kawnu ummatin hiya arba mooy liñ la nattoo de seet ba xam ndayoo ku gore nga wala gore wulo mun daal la demee mu ne balaa minallah la innama yablookum xama dana leen nattoo allahu yàlla bihi ci loolu ñu wax mooy lim santaane muy wafaa bil ahdi wala déeréet boobu bi kaw ni ummatin hiya arba loolu mooy lim leen nattoo wala yubayyinanna dana biral moom yàlla nag lakum ñeexaan leen yawmal qiyaamati ci keroog bis penci maa li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taxtalifoona di wuutee fii ci moom fii ci àddina bokk leen nu ngeen a doxalee ci kóolëre am na ñoo xam ne sàmm nañu ko duñu xot am na ñoo xam ne bañu ñoo xot bu ëllëgee nag lépp dana leer li muy leeree mooy ka daan xot dañ ko teg mbugalam xot ka daan matal dañ ko jox ci yaa booy matal mooy noonu lay leere yawmal qiyaama rek walaw saa bu sooboon allahu yàlla la jaalakum mu def leen ummatan ngeen de xeet wahidatan wade wenn moom yàlla bu ko neexoon yéen ñëpp da ngeen a nekk ay muslimoon rek nekk ci diinay l'islam rek kenn du den xéefër bokk benn gëm-gëm ñëpp bokk gindeeku su neexoon yàlla noonu lay demee de walakin yudillu Allah walakin li fi nekk nag yudillu dana mu réeral moom sama borom ma yasa ku mu soob réeral la ku mu soob réeralam wa yahdi dana mu gindi itam ma yasa ku mu soob gindim waaye mbir yi ci masiatullahi rek lay doxee am na ñoo xam ne maxluqoona li sarri lañ fokk si ci sarru lañuy mujj yàlla moo leen réeral ci coobareem am ñoo xam ne maxluqoona lil xayri lañ ci xayru lañuy mujj yàlla moo leen gindi ci coobareem loolu moo xam de wala tus alun na def na leen laaj nag cara bis penci
amma kuntum ci li ngeen nekkoon taamaloona de ko jëf kum mën a doon nag yawmal xiyaama dañ ne ko yaa defoon nangam de te du ca mën a teg lu may waaw yaa defoon nangam de te du ca mën a teg lu may waaw su fekkee lu rafet la wax ga waaw yomb lool rek su dee lu ñaawi wax ga waaw donte du mën a ñàkk de lu jafe rek loolu mooy xam de dégg nga wala yusalu an dunubihimul mujrimun waxoon naa la ne liñ ci jublu mooy laaj ak bëgg a xam moo dul xam wala yawmal qiyaama moo am ay mawaqif yu bokkul xam na foo duñ fa laaj kenn xam na foo dañ fa laaj kenn wala tattaxidu baleen jàpp aymaanakum seeni ngiñ daxalan muy lu ngeen wuru jante baynakum ci seen diggante luñ waxoon la waaye dañ koo feddali dégli cee tegee si nii fatasilla sawsu tarxees xadamun ndëggu ba'da subootihaa ci gannaaw saxam teppi kóolare mën naa génne nit ci njubadi yóbbu ci njub yóbbu ko ci njubadi de ama ne teppi kóolare mën naa jëlee nit ci njub yóbbu ko ci njubadi de mooy sa ndëggu demoon na ba dëhër ci siratullahi almustaqim waaye tarxees na la demee de te ndëggu de nu mu gën a dëhëree ci sariya bi yawmal qiyaama noonu lay gën a dëgëree ci kaw siraat su fekkee saytaane nax na la nag ba lonk la tarxeesal la wala boog xawaa nax la ba lonk la tarxeesal la lonk yooyu mu tarxeesalee nit ki ba teggi ko yoonu njub bu ëllëgee bu bëgg a jéggi siraat lonk yooyu la koy lonkee daane ko safara la koy lonkee daane ko safara maanaam wala tattaxidoo bu leen jàpp aymaanakum seeni ngiñ daxalan muy lu ngeen a huru jante baynakum ci seen diggante fatasilla saw suus mu ngi doxal mu ngi dox ba yàggul fatasilla saw suus tarxees xadamun ndëggu ba'da subootihaa ci gannaaw saxam wata suuqu te ngeen mos assu a mbugal bi ma sadattum ci dumoyu ngeen dumoyu an sabilillah walis yoonu yàlla su boobaa nag borom bi tabaraka wa taala dafa yoonal ci yéen matal kóolëre su ngeen ko defulee man ngeen a génn ci njub dem ci njubadi su boobaa dumoyu ngeen dumoyu matal kóolëre daf leen dexeeyale mbugal wala génn ga ngeen génne ci njubadi ci njub dem ci njubadi fa leen a xeeyale mbugal benn lay waral mbugal moom mooy jubadi ga te xor gaa ko waral wala xor geeg boppum jubadi la dafay waral mbugal noo ko ci déggee rek déggin la wata doo xoo te ngeen mos asu am mbugal bi ma sadattum ci dumoyu gi ngeen dumoyu an sabilillah walis dina yàlla ji dumoyu gi ngeen dumoyu matal kóolare te yàlla santaane ko loolu daf leen di jural mbugal ëllëg wala dumoyu gi ngeen dumoyu njub ci bi nga xamee ne xor ngeen daf leen di jural mbugal loolu man ko lu ci nekk man ko koo déggee wala kum ñeexal na leen su boobaa ci àllaaxira azaabun mbugal aziim mu daa ci màgg su boobaa mbugal mu màgg mu leen fay fekk rek dafa am ci asraafu makkata seen borom doole yi dañuy dem ci ñenn ñi nga xam ne gis nañ ñu dugg ci lislaam te xamuñu doole da leen gaaral ay halal da leen wan ne su ngeen nangoo xaajoog Muhammad ñun dañ leen ko jox men dañ leen a jéem a nger rek bu ñu ràllee ci lislaam fekk leen ci seen kufru gi loolu lay wax loolu bu leen ko nangu de wala tastaroo bu leen jandee de bi ahdillahi kóolëreeg yàlla sama na njëg xalilan gu de aji néew kóolëranteeg yàlla wane ne dugg nga ci lislaam ñii la naxee poñatam àddina ba tax nga di ràlli loolu bu leen ko nangu
innama naka li nga xam ne indallahi nekk na fa yàlla huwa loolu xayrun moo gën lakum ñaal leen pay ak yàlla moo gën ci yéen poñatam àddina miñ leen a jéem a ngeree da leen wanne dëppaleen ba leen ànd ak Muhammad ba leen ko nangu de in kuntum bu ngeen nekkee taalamuuna di xam loolu bu leen nangu a teet bi kóolëre gannaaw noonu la demee nag ba leen ko nangu de wala tastaro bu leen jëndee bu leen wattee bi ahdillahi kóolëre yàlla samanan njëg xalilan gudaaji néew dem ba dugg ci lislaam muy kóolëre boo fas ak sa borom ni dikk da la jéem a nger ndég nang ci génn lam lay ngeree bu mu la ko jaxal innama naka li nga xam ne indallahi nekk na fa yàlla gis nga fayeeg yàlla foo moom loolu xayrun moo gën lakum ñaxal leen moo gën pañatam àddina miñ leen a jéem a ngeree bëgg leen a dugal ci xot in kuntum bu ngeen nekkee taalamuuna di xam loolu bu leen teppi kóolëre maa li nga xam ne indakum nekk na fi yéen yan fadu dina mu jeex addina bii loo fi gis sooy boo nga jàpp ne lu jeex la dara saxu fi suñ la fi naxee nguur ak addina du tax mu sax de suñ la fi naxee xalali addina du tax mu sax de suñ la fi naxee jabar benn nga dee ba ko fi wala mu dee bala fi rek waaye kenn ci yéen ñaar wala ngeen dee andoor waaye kenn ci yéen ñaar du fi sax de li daal dara saxu fi wama li nga xam ne indallahi nekk na fa yàlla baaqin aji sax la waaye fayag yàlla kooku de moom day sax kooku de moom day sax walay si yanna la ñuy jàng de walay si yanna te dana fay moom yàlla alladina ñi nga xam ne sabaroo muñ nañ ci matal kóolëre ñooñu fas seeni ngor góorgóorlu bu matal kóolëre sama borom dana leen fayee ajrahum seena fay bi ahsani ma ci gën jaay rafeti laala kaanu nekkoon na yaamaloona di ko jëf nam gën a rafetee noonu lañ leen di fayee maanaam nit jëfam yu baax yi gën a baaxante fa cay xam ci buy seetee jëf yu baax yi mu ne borom bi nag bu demee bay fay liñ gën a baax ak li gën a baax yëpp ak li gën a baax la bay fay man nga ko déggee noonu waaw bu fay ahsana bi da nga ko jox maanaam afalu tafdil bu nekkee ci buntam kon loolu la da ngay xam ne jëfi nit am na baax am na gën a baax mu ne bu demee ba gërëm la bay fay nag liñ jàpp ne moo baax ak liñ jàpp ne moo gën a baax yëpp fay ak li gën a baax lañ la caa defal man nga ko déggee noonu déggin la ca su dee amalu tafdil bi dafa nekk ci buntam dégg nga wala nasiyannahum wala yasiyanna dana mu fay alladina ñi nga xam ne sabaroo muñ nañ ba matal kóolëre dana leen fay ajrahum seen fay bi ahsani maa ci ajrafeti la nga xam ne kaanu nekkoon nañu yaamaloona di ko jëf kenn ku nekk loo defoon ci lu rafet dañ la koy fay doo jàpp ne li gën a rafet la ñooy fay rek te duñ fay li gën a rafet loolu moom duuko li rafet lépp la ñuy fay boo gisee amalu tafdil bi defoo ko ci buntam kon maanaam moom ngay sàmmante mu ne man amila ku jëf na mu ndax loolu la man amila ku jëf na mu saalihan jëf yu hiiw min dakarin ci góor aw unsa wala jigéen lu baax ku ko def kum mën a doon moom góor la moom jigéen la wa huwa te moom muuminun aji gëm la te jëf ju baax jooju nag tegee ci kaw liimaan ndax it nag mooy sarte ci konte jaamu mooy loolu ku ko def wala nuhyiyannahu danañu ko dundal ñun yàlla hayaatan dundu tayyibatan bu daaji teey dañ ko defal hayaatun tayyiba fii ci àddina dafay doyloo yàlla gërëm lam ko sédd jëmmal njëriñal àllaaxira mën naa am loolu mooy alxayaatu tayyiba bi wala dañ koo defal tawfiq mu am kattan ci liggéeyal yàlla mën naa am loolu mooy alxayaatu tayyiba bi wala warsagam day lew lu mu ci jëriñoo rek mu doon lu ko dëxëral ci lu baax loolu mooy alxayaatu tayyiba bi wala alxayaatu tayyib mooy saada texe lay am lu ci nekk wax nañu ko
wala nuhyiyannahu danañu ko dundal hayatan dund tayyibatan bu daaji teey wala najziyannahum te danañu leen fay ñoom ñooñu ajrahum seeni fay bi ahsani ma ci aji rafeti li nga xam ne kaanu nekkoon nañu yaamaloona di ko jëf mbiru amalu tafdil bi wax naa ci li ma doon wax léegi rek mu am fii itam gis nga bu baax a baax